du Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf candidat yi coowal parrainage xañ élection présidentielle yi 2024 yi ñoo ngi koy def jikkoy bay nee nañu kenn du leen rendi ci grondal Sud Quotidien nañu yëf yi naruta seet ndax ñuy tuddee ay recalé taxaw nañu temm ci defante ak nguur gi fi nekk muy Aminata Touré di Bougane Gueye Dany di Abdourahmane Diouf recalé nañu leen waaye ñoo nga ca prolongation yi journal L'Info nañu booloo nañu ngir jële fi li fi nekk nee nañu continuité du fi am rupture moom la ñu bëgg te lu mu jar rekk jaral na leen ko ab conférence de presse yéene kaay bi nee nañu moom lañ doon def démb fa la ñu fësalee pexe yi ñu nas ngir xeex ak li leen tee bokk ci wote yi kàdduy Bougane Gueye Dany ci xët mu njëkk li Quotidien mu fay wax ne xeex bi dafay wéy ñu wéy ba ci Walf Quotidien fekkaat ko fa moom jiital gëm sa bopp di Bougane nee na du nuppalu li feek Macky Sall ak nguurum jógewu fi lépp lu mu am ak lépp lu mu mën dana ko ci def Tribune nañu muy moom Bougane di Aminata Touré di Abdourahmane Diouf li ñu fas yéene nee nañ mooy doggali Benno Bokk Yaakaar seen ndaje mi ñu séqoon démb ak journaliste yi la ñu fa wax am na yenn ci journal Tribune xëy jukki Le Témoin ñu tudde leen bataillon des recalés maanaam gàngoor ak ñu ñu tey yéen kay bi dolli ñu ci ne Bougane Gueye Dany Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf ak compagnie booloo nañu doon benn fas yéene boole seen doole ngir jàmmarlo ak conseil constitutionnel nee nañu dinañu xeex ak conseil constitutionnel ci wàllu politique xeex ak moom ci wàllu justice sursoi nañu ko sa gémmiñ dinaa ci doo wax jàmm loolee la ñu gis ci Abdourahmane Diouf gis ko ci Bougane Gueye Dany gis ko ci Aminata Touré ñoo ngi yàbbi Macky Sall ak juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel lu wex xat Abdourahmane Diouf di ñu wax ci yéenekaay bi ne ci premier jour dépôt parrainage bi ci la ñu gisee ab virus ci ordinateur bu conseil constitutionnel ndax daf doon génne ay fichiers yoo xam ne yii dañuy am ay points ya ca des duñu ko am mu ne ci la ñu xamee ne mbiri luus dana ci am ci ñu bëgg a porter plainte Aminata Touré nee na danañ ci boole ministre intérieur ndax rëq-rëq bu am ci fichier électoral bi rek loxoom génnu ca ñu génn fa dugg ci l'observateur mi xëy di waxtaane kenn ci candidat yi jàll parrainage muy Habib Sy candidat beneen bu jàll parrainage te ay mbiram njaw di ca desandoo xam ben ba léegi réew mi quotidien nee nañu mooy Bassirou Diomaye Faye Abdourahmane Diouf borom awale moo ko wax démb ci jano bi ñu doon séq ak taskatu xabaar yi moo ne fa Bassirou Diomaye Faye candidature mi ngi ci dansé du moom rek ne Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall it bés bi le jour nee nañu seen kaay dellu si waat na coowal alamaan yi ñu war a fay conseil constitutionnel dana ko lijjanti ak ñoom moom Karim Wade waxi double nationalité bi ñuy jaaba jongeet journal bi mi ngi ñuy wax ne leeragul moom Karim Wade baayam Abdoulaye Wade bés bi le jour mi ngi ñuy fàttali ne moo fi doon wax naan Idrissa Seck ak Macky Sall duñu ay nit yu war a mën a jiite réew mi ndax musuñoo fay lemp léegi nag nu ñuy def ak alamaan ji doomam ji Karim Wade war a fay Bassirou Diomaye Faye Abdourahmane Diouf nee na waajal ndax candidat la bu nekk ci dansé candidat bi nekk ci affaire di bu Benno Bokk Yaakaar bi Amadou Ba moo xëy amee xët mu njëkk journal Le Quotidien ma nga fay wax ne waxi la jeunesse et l'avenir moom gëmul loolu li mu gëm mooy la jeunesse c'est le présent nee na it bés bu falo doon président de la République bu Sénégal at mu yàlla sàkk dina créer 200 000 emplois ñaari téeméeri junniy xëy ñu xëy yam ci xët mu njëkk public yéene kay gis fa mbir mu seetlu ba tax mu xëye ko gis na ne suñu njiit yi ba léegi dañoo amee complexe tubaab yi moo waral ku ci jóg rek jël sa communication politique dénk ko tubaab yi ki ci mujj public yéene kay nee nañu mooy Amadou Ba journaliste bii di Babacar Fall directeur de la rédaction bu RFM ak ni ko saay yi tongalee fan yi l'observateur xëy na di ko tubayul ubbil yéene kay bi ñi ko yónnee ay message di ko ca saaga ak di ko tëkku te deful dara lu dul ab liggéeyam ñoom la l'observateur xëy di waxal li mu leen wax mooy may leen jàmm Babacar Fall journal bi mi ngi ñu wax it ne Babacar Fall jot na lu ëpp juróom-benn fukki audio yi WhatsApp yoo xam ne ay numéro yu nekk ci réew mi ak yu nekk bitim réew ñoo ko yónnee yépp ay audio la yoo xam ne dañ ko cay saaga ak di ko ca menacé Babacar Fall ci biir l'observateur mu fay wax ne dàqul yóbbu yëf yi ci yoon ab avocat mi ngi ci ànd ci nag ak direction générale bu groupe Futurs Médias Babacar Fall enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne la mu nekk wéetu ca ndax kuréelu journaliste gi di CAP mi ngi ci ginnaawam